Salaamu alaykum. Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sant. Mbégtale tey nu ma fi taxawee. Maa ngi tudd Corinne Aline Manga. Maa ngi bokk ci paroisse Notre Dame de Fatima bu Koungheul. Mbégtale ñu am tey ndax tey gis nañu fente sociale lu mu faral di def. Tey nag mu nekk première édition. Waaw balaa boobu gisoon nañ fa fontaine, gisoon nañ fa ay chaise. Waaye tey mun na ñëw doon première édition Pâques. Jox nañu nag lu takku. Waaw am nañu 22 siyo Tigadege. Am nañu 5 sacs sucre. Ñoo mbégte la ci ñun. Kontaan nañu. Yàlla na ko yàlla may doole mu dem kanam. Tey ñoo ngi wax Macky Sall. Ñun département Koungheul Fanta liñ tànn. Ndax lu mu fiy def gisaguñu kenn ku ko fiy def. Moo ngi laal képp. Amul benn sikk-sàkk ci kii religion bi la kii religion bi la. Ku nekk daal mu ngi ci gis boppam. En tout cas daal ñun communauté bi par ma voix maa ngi sant Fanta di ko gërëm. Tey di wax waa ci kawar ñun Fanta li ñu gëm. Noonu la ko defee ren nag ci waa communauté Notre Dame de Fatima bu Koungheul. Tey ñoo ko koy remercié rafet nañu bu baax a baax. kuy jàppale ay nit la te bëgg na askan Koungheul. Surtout ma jeune yi ak femme yi jigéen yi moom bëgg na leen trop. Te li nga xamante ne li def na ko li ki xam na ko sax. Xam naa ko si kiyam bëgg-bëggam. Xëy na li première waaye lii si après Tigadega suukar yooyu mi ngi door a am waaye xëy na li ëpp loo dina am. Dañ ko gën a jàppale pour mu jël département Koungheul mu ne denaat encore député. Loolu nga ñaanal ko surtout ma yow. Yow lañ talal nañu suñu loxo si yow nga ñaanal ko mu gën a nekk député tamit mu jëlaat. Bu jëlaat nekk député lii dina lii kay dina lii tuuti la si moom dina amat lu ëpp loolu. Te am na dégg na xam naa moom am na yéene bi xamante ne yéene na ko église chrétien yéene na ko yéene na leen trop. Waaye xëy na lii bu lii li mu soxla tamit bu amaatee dina ëpp loolu. mooy nañu 50 chaises mooy nañu muy fii moom moo nekk fii nii waaw moom ñu may te lii te gis nga ko lii tamit li mu defati la waaw ngeen ko gën a ñaanal rek ñaanal ko baax a baax a baax a baax.